maa ngi leen di ziar doom yaay. tey di muy 8 mars journée mondiale de la femme la ma waroon fii sa teewaay tey. waaw tey nag ku nekk xam na ni 8 mars la quoi te nag tey bisu jigéen ñi la voilà ndegam ñi nga xamante ni ñoo nekk seen i biiri kër tey ñoom la ñu war a bigal massama ak ñi nga xamante ni nag tey jii bu ñu sañoon nekk seen wetu njaboot xam nga nekk seen wetu doom wala ñu nekk seen wetu jëkkër yàlla dafa def nag ñoom ñu am ndog boo xam ni jombul benn doomu aadama xam nga moo tax vraiment tey ñu ne bala ñuy dem fenn dañuy ñëw d'abord bégal leen ba pare ba seen xel dal ñu xam ni natt du wees am na ñoo xam ne ñu ngi fii tooñu ñu defuñu dara dañoo juum du dëgg am na ñoo xamante ni nag dañ leen a tooñ ba pare dugal leen fii moo tax vraiment ñun nag il faut ñëw bégal leen loolu moo waral suñuy tànk tey. ñu gis ne mois de mars bële passé Sénégal bi mu nekk aussi ay jafe-jafe yu métti si problème ADJI Sarr ak Ousmane Sonko ça fait 1 an maintenant te ADJI Sarr moom tamit mënuñu ko wax te waxu jigéen ñi gis ngeen dernier sortie boo xam ne moom daan pour mu génn pour mu nalaw sax c'est tout un problème loolu yëpp muy soxla ay sorte violence loolu dundee loolu. waaw mais xam nga loolu dafay contexte bu doy waar la ñu nar a wax nii ah mooy contexte ADJI Sarr mais tey bisu jigéen ñi la. mais ADJI Sarr jigéen la. waaw moo tax bisu jigéen ñi la te nag xam nga man jigéen ñi laa faral ah sérieusement parce que ñoom amuñu doole te fi mu nekk nii Sonko am na ay sa morom yoo xam ne ay góor lañ ñoo xamante ni buñ ko waxee ñëpp xeex wala ñu sànni xeer du dëgg parce que dañu far mais ADJI Sarr am na ñu far ak moom te jigéen la du dëgg kon nag cas bu doy waar la bu ñu war a traité ñu wax xale Sénégal la jeunesse nañu nekk ay nit du dëgg xam ni tey jii kuñ ci defoon loolu sa sœur du la neex du dëgg voilà kon nag affaire bi ñi ñaan yàlla comme que mi ngi ci loxo yoon yàlla na ko yàlla yoon teel a leeral mais daal ADJI Sarr jigéen la te bisu jigéen ñi la bu fekkee dañ ko tooñ nañ ko baalu wala ñu def ko ndàmpaay bu fekkee tooñ ñu ko tim loolu juge a xam mais daal tey bés bi seen bés la ñoom ñu ngi koy massawu waaw. comme ni nga ko waxee bés bi seen bés la ban yëg-yëg ngay am tey boo ñëwee taxaw fii jigéen ñoo xam ne amaana seen kër lañ waroon a fekk tey ñu ñëw fekk leen derrière lay baro ban yëg-yëg ngay am boo gisee ñëw. waaw mooy li ma la wax rek moo tax ñu bàyyi lépp ñëw fii xam nga moo tax ñu bàyyi yëpp ñëw fii mais yëg-yëg bi may am rek mooy yëg-yëg koo xamante ni tey jii am na benn waykat bu doon wax naan nee na buñ ko doon jaay marché dinaa ko jënd am yaay moo neex ñàkk yaay dafa metti am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci biti mais seen yaay dafa mel ni dañu ñàkk yaay parce que seen yaay gisuñu ko donc vraiment ñu ngi leen di massawu voilà di massawu tim jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi fii tëdd te xam ni jombul kenn du dëgg vraiment yàlla na ni yàlla gaaw génne ci barke Seydina Mohamed jaajëf gars yi merci beaucoup